Yeesu juddu na ca Betleyem. Sa jamono jooju buur bu mag bu ñuy wax Auguste joxe ndigal ne na ñépp bindu ji. Bindu mooma di bu njëkk ma dajana ak jamono ja Kiriyus nekkee boroom réewu Siri. Noonu ku nekk dem bindu ji ca sa dëkk cosaan. Yusufa nag daldi jóge Nasaret sa diwaanu Galile jëm sa diwaanu Yude ca Betleyem dëkk ba Dawda cosaanoo ndaxte ci askanu Dawda la bokk. Mu dem bindu ji ànd ak Maryaama soxnaam fekk booba Maryaama ëmb. Bi ñu nekkee Betleyem waxtu wa mu waree mucc agsi mu taawloo doom ju góor mu laxas ko ci ay laytaay tëral ko ci lekkukaayu jur ga ndaxte xajuñu woon ci dalukaay ba. Malaaka feeñ na ay saam fekk boobu amoon na sa gox ba ay saam yu daan fanaan sa tool ya di wuutu jur ga. Noonu benn malaakam borom bi feeñu leen namu borom bi daldi leer melax wër leen tiitaange ju rëy jàpp leen waaye malaaka mi ne leen bu leen tiit ndaxte dama leen di xamal xibaaru jàmm buy indi mbég mu rëy ci nit ñépp. tey jii sa dëkku Dawda ab musalkat juddu na leen fa te mooy almasi bi di borom bi. ci firnde ji ngeen koy xamee di ngeen gis liir bu ñu laxas ci ay laytaay tëral ko ci làkkukaayu jur. bi mu waxee loolu yeneen malaaka yu bare yuy jóge asamaan ànd ak moom di sant yàlla naan nañu màggal yàlla sa asamaan su kawe sa te ci àddina na jàmm wàcc ci nit ñi mu nangu ndax yiwam. bi malaaka ya delloo ca asamaan saam yi di waxante naan nañu dem boog Betleyem seeti la fa xew li ñu borom bi xamal. ñu daldi gaawantu dem gis Maryaama ak Yusufa ak liir ba ñu tëral sa lekkukaayu jur ga. bi ñu leen gisee ñu nettali lañu leen waxoon ca mbirum xale ba. ñi dégg li saam yi doon wax ñépp daldi waaru lool waaye Maryaama moom takkoon na mbir yooyu yépp di ko xalaat ci xolam. noonu saam ya dellu ca seen jur di màggal yàlla di ko sant ci li ñu déggoon lépp te gis ko ndaxte lépp am na ni ko borom bi waxee woon. yóbbu nañu Yeesu ca kër yàlla ga ca Yerusalem. bi bés ba delsee jamonoy xarafal xale ba agsi ñu tuddee ko Yeesu ni ko malaaka ma digle woon laata ko yaayam di ëmb. noonu jamono ji ñu leen waroon sellal agsi ni ko yoonu Musaa tëralee waajuru Yeesu daldi koy yóbbu ca dëkku Yerusalem ngir seede ko borom bi ndaxte bind nañu ci yoonu borom bi ne bépp taaw bu góor nañu ko seede borom bi. bi ñu ko yóbboo def nañu itam sarax ni ko yoonu borom bi santaane 2 pitaxu àll wala 2 xaat yu ndaw. amoon na ca Yerusalem nit ku tudd Simeyon nit ku fonkoon yoonu yàlla la te déggal ko doon séentu jamono ji yàlla wara defal baañi Israyel. xel mu sell mi mu ngi ci moom te xamal na ko ne du dee mukk te gisul almasi bi borom bi. noonu xelum yàlla daldi yóbbu Simeyon ba ca kër yàlla ga. bi waajuru Yeesu indee xale ba ngir seede ko yàlla ni ko yoon bi santaane Simeyon jël xale bi léewu ko daldi sant yàlla ne borom bi nanga yiwi sa jàmm noppaleku ji ci jàmm ni nga ko waxee ndaxte sama bët tegu na ci mucc gi nga lal xeet yépp seede ko muy leer gi leeral xeet yi di ndamu Israyel sayga. waajuru Yeesu yi waaru ci li ñu doon wax ci xale bi. noonu Simeyon ñaanal leen ba noppi ne Maryaama xale bi yàllaa ko yónni ngir ñu bare ci Israyel daanu te yëkkatiku. def na ko it muy firnde ju ñuy weddi ba naka dina xar sa xol ni jaasi. noonu xalaate ñu bari feeñ. amoon na it ca Yerusalem yonente bu ñuy wax Ana doomu Fanuwel mi askanoo sa Aseer la woon te Ana màggetoon na lool. bi mu sëyee dëkk na 2 at ak jëkkëram. jëkkër ca gaañu
te sëyatul. léegi am na juróom-ñetti fukki at ak ñeent. mi ngi dëkkee woon jaamu yàlla guddi ak bëccëg ca kër yàlla ga di ñaan ak di woor. Aana yem sa waxi Simeyon ya daldi gërëm yàlla te yëgal mbiri liir ba ñépp di doon séentu jamono ji yàlla wara jot Yerusalem. bi waajiri Yeesu yi matale seen warugal ci lépp lu yoonu borom bi santaane woon, ñu dellu seen dëkku Nasaret sa diwaanu Galile. xale baa nga doon màgg di dëgër, mu fees ak xel te yiwu yàlla ànd ak moom. Yeesu sa kër yàlla ga. at mu jot nag waajuri Yeesu yi daan nañu dem Yerusalem ngir màggali bésu mucc ba. noonu bi Yeesu amee fukki at ak ñaar, ñu dem màggal ga ni ñu ko daan defee naka jekk. bi màggal ga tasee, ñépp dëpp ñibbi, waaye xale ba Yeesu des Yerusalem te ay waajuram yëguñu ko. ñu xalaat ne Yeesu dafa àndoon ak ñeneen ñi ñu bokkaloon yoon. bi ñu doxee bésub lémb, ñu tàmbali di ko seet ci seen mbokk yi ak seen xam yi. bi ñu ko gisul nag, ñu daldi dellu Yerusalem seeti ko. ca gannaaw ëllëg sa, ñu fekk ko ca kër yàlla ga mu toog ci jàngalekati yaawut yi di déglu ak di laajte. ñépp ñi dégg lu mu wax yéemu ci xel mi mu àndal ak ni mu doon tontoo. naka la ko waajuram yi gis, ñu daldi waaru. yaayam ni ko, sama doom, lu tax nga def ñu lii? man ak sa baay ñu ngi la doon seet jaaxle lool. mu ne leen, lu tax ngeen may seet? xanaa xamu leen ni dama war a nekk ci sama kër baay? waaye xamuñu ni kàddoom yi doon tekki. noonu Yeesu daldi ànd ak ñoom dellu Nasaret te déggal ay waajuram. fekk yaayam moom takk mbir yooyu yépp ci xolam. Yeesu ngi doon màgg ci jëmm te yokk ci xam-xam te neex yàlla ak nit ñi.